jëf internet yu nuy seetaan mbokk yi ñi ngi bég di jàkkaarloowaat ak yéen xam ngeen nag tey ñi ngi suñu kër xarit suñu kër jigéen suñu kër sista muy kenn ci ñun muy Ajaratu Daba Sëy mu baax mi ndaanaan boobu nga xam ne mbokk yi kenn dootu ko présenté àddina bi yaakaar naa ci suba ba léegi yéen a ngi gis vidéo yi ci li ñu fi indi di ngane la màkk borom këram di Alaaji Mor Mané ñu koy ñaanal ni ñu ko waxe ci suba ba léegi yàlla na kaala gi ràpp ak jàmm yàlla bàyyi kook soxnaam yi Daba Sëy Daba nag tey li tax nit ñëpp bég ni nga taxawee ci bis bi ni nga accompagner sa jëkkër ni nga ko taxawoo bi mu jógee màgg waaye bala ñuy dugg ci loolu rek ñu nuyu la bàyyi la nga nuyoog internet yi lay seetaan. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum sama mbokk internet yëpp may am mbégte bu baax a baax. di leen bëgg yéen tamit gis naa ni bi moo jógee màkk ba léegi. man rek maa leen ñor. ak wàccal ngan bi foor na trop ci man parce que lii mooy xam ngeen cër bi ma am ak li ma nga xamante ni mooy sama statut kontaan naa loolu bëgg naa leen waaw. kenn dootul laaj ci diggante Daba ak Mor mais li ñuy laaj ca taxawaay bi ci ngan gi mu mel ni rek Daba moo demoon màkk ñi nit ñi gis. waaw mais c'est normal mel na ni man maa demoon màkk parce que jàpp naa ni Mor mooy man may moom. man bi ma jógee màkk defuma dara parce que li may gis nii boo gisee ni ma doxale sax artiste la mais artiste la bu bëri kersa donc li may di liggéey ci nit ñi ñëpp terewul noonu laa amee kersay nit ñi Mor nag day kenn ci man di sama jëkkër di sama mag di sama papa taxawee ko ak man waaw moom daf ko taxawee ak man moo waral ma taxawee nii tey ak moom waaw. ñuy laajte secret Daba Sëy en tant que artiste raar na ñu gis ni mu comporté woo ci biir néegu sëyam artiste bu siiw bu ñu xam mel noonu. man na xam nga déjà sëy dama ko doon man sama mbokk yëpp macha allah ay sëykat lañu. ñi ma bokkal baay ñi ma bokkal ndey sama yaay yi ñoom ñëpp sëy rek laa leen fekkee donc aw ma beneen choix lu dul sëy. am naa jëkkër bu baax. yàlla dogal na ma am ci njaboot. ca loo gën di nekk ci sëy âge bi di gën a dem. loolu laa teel a comprendre. moo tax man moom nii rek laay def. waaw yàlla nag moo yor sëy mais dama ñaan yàlla man makkan ci sama sëy parce que wareefu jigéen la. c'est naturel lu naturel la ak man. waaw tey boo ñu doon waxal complicité Mor Mané ak Daba Sëy c'est parce que ay jëkkër ak jabar la mais comme ay seexan foo leen ko man lu ci bari mën naa ko wax te parce que xam naa leen. wallaay dëgg la xam nga Mor nag moom dafa am lu am solo lu mu teel a def sama bopp mooy communication. des fois nga gis couple boo xamante ni dañuy tàmm na nga def maa ngi fi ba subaat yi mais man journée bi yëpp moo day communiquer ak man communication mooy suñu secret ñun ñaar donc dama ciy profité rek di wax suñu góor ñi ñuy gën di concentré wu di communiquer ak soxna yi dina tax amour di yokk dina tax complicité di am waaye dina tax nawante am waaw kenn ku nekk xam li ci sa morom communication lu am solo la ci couple. loolu du day confirmer rumeur yi doon dégg ne Daba Sëy moo takkal Mor deuxième femme. non takkaluma ko deuxième femme nag moo ko takkal boppam foofu moom takkaluma ko. ah bon moom moo ko takkal boppam. ndeysaan xale bu yabaate la takk nag. xale bu yabaate. ah bon ak a yabaate. ndeysaan tey ma nga këram toog. waaw woo ma téléphone naan ma wuyu ma. bul ma fàtte tibbal ma nag. bul ma fàtte ak a yabaate. mais loolu lépp jàmm la loolu lépp jàmm la xale bu am yar boo xamante ni dafa ñëw rek moom tamit adapté wu xam nga affaire yi lu simple la lu simple la wujje du dara ñaan ñu bokk wërsëg la rek donc man nag comprendre naa loolu xam nga pare lu yàlla dogal tamit amoo choix da ngay nangu donc xale bi ñëw tamit nekk ku am yar Aminata nekk ku am yar jox ma cër yi ma am yëpp donc dama ko téye. waaw foofu laa doon ñëw c'est parce que complicité Mor Mané ak Daba Sëy àddina yëpp xam nañu mu ñëw tàbbi ci seen vie mais mu ñëw rek mel na ku bokk. parce que li ñuy gis solo ci image yi ni ngeen mel ni ngeen di comporté woo am jàmm. loolu dafa bett ñu bari dafa surprendre ñu bari vraiment. waaw mais dafa amul solo xam nga àdduna loolu laa la wax léegi nii àdduna moo amul solo àdduna li fi nekk lépp solo si bariwul comprendre nga kenn mënul jël sa wërsëgu moroom. donc te nag bu dee ay at nag maa ko magee donc li ma ko magee loolu mooy dignité wu ma woon ko donc loolu rek laa ko woon ko ni ko sama rakk nga sama doom nga ba pare sama jëkkër baax tamit xam nga des fois kujje mi ngi nekk rek ci nga xamante ni moom moo jiite
muy seen borom kër lu ci ëpp ci ñoom lay ci moom lay dépendre mais Mor daf ma jox cër ba cër yi dafa mujjee ëpp ci man yàlla seeni na ko donc xale bi tamit Aminata ñëw comprendre loolu ñëw fonk ma loolu xam nga respecté ma loolu jox ma cër yëpp aw ma choix dama koy téye ak sama fukki loxo parce que loolu la sama jëkkër mérito internaute yi ñu ngi koy laajte li tax ñëwul ci ngan bi anam waaw moom na xam nga nitu kersa la démb moom Mbay dañ doon xuloo Mbay da ñëw di ko jël rek mu ne ma ay waaye waxal kii na ma yëram bàyyi ma bu ma jël donc dina génn dinaa koy forcer léegi waaw na ñëw dinaa koy forcer non bu ñëwoon fii toj bu ñëwoon rek fii toj déedéet bu ñëwoon fii toj kooku sama doom la waaw moom du sama wujju sama doom la waaw loolu la ñuy dund waaw loolu la ñuy dund mën ak moom àdduna amul solo tey nga wax lan Mor c'est parce que vraiment gis nañu taxawaay bi internet bi àdduna bi partout dans le monde ñëpp apprécier vraiment sa taxawaay tey ci gis bi ak sa diggante moom wallaay mais loolu mooy yoon nag gis nga Mor jëkkër ju baax la damay wax rek damay tudd Mor di tudd Mor ba léegi damay rusa sax tudd Mor parce que Mor fi ma féete ma nag yàlla rek ñoo ko xam nit la ku nite wax naa la ko léegi moom depuis 2006 ñu ànd 2006 ak 2025 yàgg na ñu ànd Mor musuma gis xol bu rafete ni Mor xam nga nit nag moom du ñàkk jikkoy boppam ci couple yëpp lay am mais xol bi nga xamante ni moo gën ci nit moom la Mor baax la ñàkk problème xol bi rafet li mu yéene boppam la yéene dama ko jàpp ci ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ni du sax lu ñuy nettali ay mbir yu bëree bëri nit la waaw morceau bi ñu woy ba tax Alsaan yóbbu ko Màkka moom moo ko liggéey waaw ma toog ni ma Alsaan Mbaye daf la teral dafay rafet ñu delloo ko njukkal nañ dugg studio ma damay nelaw Mor di xalaat may nelaw Mor ni ma tey am nañ lii su ma demee def lii ne ko Mor tey nekkuma mu ne ma nañ bàyyi maanaam comprendre ma daal daf ma comprendre gis nga mariage yi may tëgg sax fii laay tëdd damay nelaw ba 20 heures mu ne ma daba jugal préparé wu Mor moo ma comprendre léegi imaginaire jëkkër bu mel noonu surtout ci artiste léegi da ngay li ma war ci Mor mooy lii rek taxawu ko rek waaw taxawaay bi gis nañu sa njaboot yëpp nga ci xiir dal waaw bu ñu waxee loolu tey sa taaw bi jigéen moo jënd na bokk na ci ñi jënd teraanga ne damay nganale sama papa waaw selon loolu taxawaay bi ngay am ci moom kii ko sa njaboot tamit waaw xam nga jigéen loo bëgg say doom dund ko rek njëkkee ko yow xam nga dañu am ay cosaan boo xamante ni suñu culture moo doy waar culture bu doy waar la ñu am boo respecté sa bopp doom bu jigéen day ñëw dafay respecté boppam boo fonkee sa jëkkër ni nga fonkee papaam noonu la koy fonkee donc loolu yëpp ay taxaw seetlu la yoo xamante ni nit da ko war a def waaw jigéen lu doy waar la daal jigéen kenn mënu koo natable noo mel noonu la sa doom di mel kon war nga segg say jikko segg say taxawaay ba sa njaboot gu jigéen bu ñëwee taxawee ni nga taxawee. lu tëj ci Alsaan gis nañ mu yóbbu la maak waaw ren Mor diggante bi teraanga yi yaatu na macha allah. Alsaan dañu bokk suñu ñaari maam yoo bokk ndey ak baay muy ab géwél pire nag waaye man dama sëy si ci kër gi fekk ko fi muy taw bu metti moom mu ñëw ak tan may mën a sàmb ak maam Ndey Sàmb Anta Faali fekk ma ba caaro yi ci taw bu metti donc Alsaan nit la ku baax mun naa ñëwal nii kaay fii ñëwal nii création sama xarit sama rak ñëwal nii non foog ma dagg kay foog ma dagg waaw ki ñëw sax ñun dina na ñëw c'est parce que moom ki ñëw moom sa xarit la sa rakk la waaw nekk waxee mbokk yi dañuy bég mu fekk ñu fi tey ndax ku wax artiste wax sañse ku wax artiste wax bëgg lu baax ku wax artiste ni ma ko waxee ni ma koy commentaire nee naa ko ku wax artiste wax sañse ku wax artiste wax bëgg lu baax moom nag bu ñu fekkee ci yow dañuy bëgg ndax suñu jigéen la mun naa création barki démb la woote Azalaït diggu rëy googu kenn du ko fàtte maa nga fa ayca moom day sama rakk di sama xarit gis nga li mu sol am naa ci orange léegi suma bi dama koy def lii sala saw moo ma ko jox les étoffes
mais bii mu sol daf ma jox bu mel nii bu orange te dama koy sol léegi ci ngan bi moom yàlla moo ñu boole ak Serigne Touba Mbacco Ndiaye laa dem woyal ko mariage te c'est faak moom mu teral ma lool teral ma defanteeg man lu baax boobu léegi nag relation bi yàlla def mu ñu téye ko su ma toogee ba ci yàgg woo ko lu muy xewle daf may woo mën ma nemmee ko te mënoo wax musique te waxoo mode gis nga barki dem nu def azalaay par exemple sama chéri wallaay sa chéri ko bu baax bi nga xam ne ba mu toogee ba tey dugul waaw natt na fi kaani natt fi poobar bëgg sama càmmiñ ba mu jeex tàkk bëgg ay mbokkam ñun ñii di ay rakk Mor Mané day bu ñu ñëwee ca kaw la ñu teg lii nag yaa ko fi mun yaa ko fi xaar yaay borom barke Serigne Touba kontaan nañ ci yow de taral nga ñu sagal nga ñu dama bëgg nga ñu tiitaroo nga ñuy def dama bu waxee ñaari baat moom rek lay wax dan lay ñaanal sa sëy bii suñu borom teg ci loxo ak sama mag ji alaaji bi jóge Màkka démb bi la ñu Fallu bébé alaaji bi nga xamante ne ba ma jóge Màkka ndax man sama bébé la dëgg la ko faali yaa dama ne la léegi bu solo bu sibiku sëjiko bi solo na la tabarkalla masha Allah kenn xeefu fi kenn meru fi tabarkalla kenn ngeen fi mu doog toog mbàggee sa kor bi laaw la jot yaatu yaatale ànd ak rakam ji Amina di def lu baax bëgg ñëpp ñëpp ay mucc am na yàlla barke nekk na mu ko faali yaa ala masala dikk na la yàlla nangu bay ñëw sa écran plat bi ay na dox wàcc leen écran bay sa écran plat bi
Aïcha. Anu mbay bu jaa. tey bii moom nag ndax ma sonal waa am na xale boobu bii na koy def Ba baa ngay leen. Adama ñëw leen di Ndeye Birame waaw Mansour ak bel bi waaw Adam borom bel bi moo jaar waaw Tarkal. Bam ñoo ngi sargal nag bu baax suñu jigéen dala seen si
Baba ya kana nangu papare de kan ba ko bay ko miskin ya ay sata ya ko nabi mustafa ayat hadis ya ko mustafa mo tawa sabaga reni xarum bo pambay ko miskin ni labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika lak inna wa ni'mata la sharika lak labbayka sata baba saya dem na makka ya ko won mustafa ayat hadis ya ko won mustafa Aïda Fanta yaa ko Moustapha doo jommi Makka Binta Modeste Ndiak Mari Kamay ma Pata Fanta Ndiaye Jambara Fall Ganjo Alente jo damba damba sagala bu ko ñam ma Fall Ganjo ndeysaan asa yi nga tey ndeysaan bu baax la kii wóor na da ngaa baax yow la jëlee fépp mais naturel yaa ngi rey nit ñi barki Serigne Touba naturel nee ko man dama jongo ma yaay booy ca naturel la yaay booy alhamdulillah ni nga def ya mer daba sénégalais yi sopp na la dafa baax barki Serigne Touba vidéo yëpp boo ko xoolee même réaction ngay gis boo waxee ñu ne daba duñ ko bëgg ngir bëgg gi mu bëgg sax waxuñu alaaji bi wallaay dëgg la sénégalais yi ñoo ma bëgg man nu ma mel ku ma yegsi bu ma nit ñi ràññee rek sénégalais yi man aw ma seen fay sargal yëpp maa ngi leen koy tegaat seen loxo di leen kontaane di leen déglu ñoo ma dooleel yow ñu ngi lay xaar si suuf maa ngi ñëw nga solu première attaque waaw duñ la bàyyi non te yëpp yaay fall laay def tey yaay fall te damay bàyyi alaaji mu doxal muy dox ma def yëpp yaay fall tey loolu laay def yaay fall rek inshallah jeeg jàmbal jëriñ yow de am nga sama jàmm man waalu ko bëgg nañ ko waalu ko ñëpp ko gërëm yëpp moo ëpp doole lépp yëpp moo ëpp doole ñëpp te daf ko yëg macha allah Sénégal amoo fi noonu bu fekkee yaa booy cher de poulet mi ngi taxaw soo ko yëgee Sénégalais yi bëgg nañ la boo ko yëgul Sénégalais yi bëgg nañ la ñu ngi lay xaar interview bi ci suuf jërëjëf yow. Voilà, deux minutes pour après. Jibril ñu wàccal fukki laaye ak benn mooy fandaxin wa naasiyana yéefar ya naa Mustafa kay doon na kenn ko bay hadi yaay gis nga mayana yéefar ya naa wax dañoo nem doon na daan de torox ñu jàng la nañ fi islamiyana man dama say bu ko moo leen tëral ñu Baba
maa la ñaanal ko ngay dem xamoon nga ni di nga sargal te kat tubaab bi duguma la bi mu ñëwee laaw la fekk dafa koy bay dëgg la ci kër gi di dem màkk ci dem tabarkala yëpp dëgg la kon nag ko di azar wallahi ñu di di ayul daal dëgg laaw la dem ban mu kala ni woowee baayam bokk nañu ma yéen a sama yaay rakk biram jigéen jëmm ñëwee sa biram jigéen yaay mbay saani ñaane aw maay maalo bi biram jigéen maali kumba biram jigéen saala kundel biram jigéen baayu alaaji maali kumba biram saala xombal biram jigéen biram jigéen mari kumba bay ak naati ma jigéen boo barkeelul dinañ la ko laaj baabu yu ko la nuy woowee baayam bañ mu ko soxna mbay ak yu ko soxna mbay dem ba sey yu ko faali mbuub ma dameel ma noon gor ba ca jigéen sala takko xaajaan bi day sala biye ñoor ko rëbb seen sama yaay ji yaa baax baaraam ñun ñu koy wër mu may ñu ko mooy mu ne ko bi ñuy wër la ñu may de dama ne yaay sëñ Fallou Daago dama nuyu Mor ñu demaat ci moom may seen bokk bu se tam soxna Daba soxna Daba siyaar nañ tubaarkalla macha Allah yaa fi def lii lépp borom daal bi ma yaay sëñ Fall yaa ko fi xaar yaa fi dikk ba fi ñu dikkul yaa ànd ak sama doom ji muñ te dooma xool jëppagul lu ma la wax rek nangu naa nga waxat ko ci mbooloo man mi maa la bëgg bëgg sa jëkkër ndar laa xëy démb waaye moo tax ba fanaan si ma ndar laa demoon te dañ ko moo tax fanaan si ma barke Serigne Fallou Mbacké ma yaakaar te ba ma la ñëw Daba man noonu laa bëgg man Mor laa bëgg man ma nga nee Mor laa bëgg man Munta laa bëgg man Mor laa bëgg man Munta laa bëgg man Moustapha laa bëgg man bëri jàmbeen ñi laa bëgg man waaye man ah waay foo mën a waaye nag nga ko wax pare gu ma Daba ma ñu aw ci ko Daba normal am maa ngi nii Daba Mor normal waaw mère Samb maa ngi rek Yeah.
Zamani bu koor jotee dangay wootee ndogu woor bu koor jotee dangay wootee ndogu yow aj dafa xew waaye aj nga bu yàgg barke yonent bi bu koor jotee sa saal bi day fees del nga lal ndogu yi kaala gi yal na rab sa bànnee Yàlla barkeel yàlla kaale doog baal ma lay bay alaaji yaay joo am rek yóbbu nga ko Seydina Muhammad ñoom fidèle internet yi ñuy seetaan à travers différentes plateformes yi fi nekk rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax comme saa su nekk rek ni ñu leen koy defalee bu événement yi tolloo fi gis nañ li nga xamante ne nag moom moo di nganale Màkka yi moment bi ñu toll moom moo nekk li gën a nekk actualité tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom moo di Mor Mané mu demal ziar yi sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu nar a waxtaan am solo maa ngi lay ziar Mor. maa ngi lay ziar Adja na nga def ngeen wax El Hadj. El Hadj Mor Mané autant pour moi. ñoo ngi lay ziar bu baax Adja naka ngeen def. ñoo ngi nuyu ñëpp mbokki internet yi nga xam ni suñuy xarit lañu te ñoo ànd ak ñoom di liggéey di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu ñëpp di fay ñëpp. ginnaaw bu ñu la ziaree ñu ngi lay masawu bu baax a baax te ku ne xam ne ni Màkka metti na yombul waaye tamit bànneex la lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw sant yàlla rek moom ginnaaw bu ñu santee yàlla sant yonent bi sant sunu ñaari waajur dañuy sant El Hadj Alsane Mbaye mi nga xam ne moo ñu yóbbu. ba ñu yeggee itam la nga xam ne mooy farata ñu def ko ci farata ku ne xam ne ni Màkka moom dañ koy faral sax di wax naan Màkka metti wallaay dëgg la Màkka dafa metti waaye mettit bu neex la yàlla na fa yàlla yóbbu ñëpp li ñu mën a wax rek moom mooy sant nañu yàlla bu baax a baax sant rasulullahi sant sunuy waajur sant Alaaji Alsane Mbaye sant Sénégal yëpp nag ñëpp la ñu sant parce que yëf yi dafa neex lool lu metti te neex la waaw. xam naa sa diggante ak Alsane Mbaye dinañu ci jaar parce que ku la yóbbu Màkka ku nekk amatoo fayam loolu moom nekkatul li ñuy wax mais ñu des rek ci li nga xamante ni moom moo di Màkka ak yoon ba metti na waaye tamit dem nga ci jàmm ñëw nga ci jàmm mu doon ak cant lan nga ñu mën a wax ci la nga fa dund. waaw Màkka moom dund bu neex rek nga fay dund parce que loo xam ni dafa bokk loo xamul nga jékki-jékki rek wàcc fa gis leneen te dafa rëy Màkka dafa rëy. ndax kii waral julli waral jaamu yàlla addina bépp di ko def
addina béppay julli di jaamu yàlla nga dem ca kooka ka waral loolu non loolu dafa rëy loolu du lu ndaw waaw déedéet loolu ndawul loolu foor na torop waaw foor na neex na waaw ki waral julli waral jaamu yàlla waral lépp waral nit ñi waral adduna nga dem fa ba ci moom tiim ko loolu dafa foor loolu beneen yëg-yëg la bu bokkul ak yëg-yëgi jamono yi bokkuñu sax wallaay bokkuñu. alors nga jékki-jékki ni cëpp Màkka lan moo la ëdde aj bi nga duggee ci biir Kaaba gi lan nga sant ak loo wax. non bi jiitu Médine ngay njëkk a wàcc foofu rek bi ma njëkkee bi ñu tiimee Médine rek li ma yëg man rek maa ko xam waaw bi avion bi tiimee Médine man rek maa ko xam te fu ne dem naa fi ci àddina bii rek moo laa mujj a dem waaye loolu leneen la bokkul ak lii da nga daan dégg nit di ko wax sax doo xam li muy wax mais bala nga koo xam nga dem fa yàlla na fa ñëpp dem ñaanal naa ko ñëpp yàlla na fa ñëpp dem ziyaara ji Seydina Muhammad lu neex la lu neex a neex la yëg-yëg la billaay yëg-yëg la wallaay yëg-yëg bu garaaw la bu neex sax wallaay ndeysaan. loolu lan moo la gën a marqué ci li nga xamante ni moom moo di aj bi. waaw marqué am na yu ma marqué rek yoo xam ne moom yooyu xam naa ni dama yeneen tibee ma ko baaxee rek waaw yoo xam ne daf ma ko baaxee dama koy denc waaw am na yu ma fa dund yoo xam ne dama koy denc. ci ñamaar rek ñu xam. non loolu xam naa ni yeneen tibee moo ma ko jox rek moo ma ko baaxee sama yëf la dama koy denc waaw. alors am na solo ñu gis ki nga xamante ni moom moo di géwélu VIP mu yóbbu la Màkka ñu gis ni que li mu koy def bëri na trop du ci yow rek maanaam géwélu VIP moom moo la yóbbu Màkka ñu gis ni que li mu koy def bëri na trop du yow kese si la ko commencé acte yu mel noonu mu koy def ci koo xamante ni si sénégalais la et puis ñëpp a ko bëgg nan ngay wax. waaw man ak fukki nit yu yóbbu Màkka ñoo nekkoon man ak fukki nit yu xam ne Alassane Mbaye moo leen yóbbu Màkka ñoo nekkoon parce que loolu man jàpp naa ni mi ngi ñuy nax Alaaji Alassane Mbaye mi ngi nax nit ñi parce que lu rëy lu foore noonu kenn mus koo gis ci àddina nit mën na la may kër mën na la tuddee doom mën na la may or mën na la may oto mais Makka dafa foor dafa rëy lu ko dàq gisuma ko billaay dem ba tiim rawdu Seydina Muhammad Rasulullah teg ci sama loxo non loolu la ma yëg su ma koy wax sax day ñëwaat ci man billaay daf may yëngalaat sax te bugguma nga yëngal ma nii waaw bul ma yëngal waay bàyyi ma waay. dafa fort nga xam ne sangu sax dafa fort loolu kenn mënu koo expliquer loolu man mënu ma ko wax billaay mënu ma ko wax barke Rasulaay xanaa di ko sant rek sant yàlla sant yonent bi sant Alassane Mbaye waaw di sant Serigne Bamba nag bu baax ndax gis naa fa lu bari loo xam ne gis naa ko Touba waaw. ci lu mel na nga ñamañu ci. waaw sëñ Touba xam nga moom sëñ Touba moom dafa dem Màkk rek indil ñu ko Touba waaw bàyyiwuñ ci xel nag mais dafa dem Màkk rek indil ñu ko fii Touba billaay walaay taalaay. li nga yëg lan la nag gis naa sa bët yaa ngi taan dafa mel ni doy na waar. non li ma yëg du ma ko waxee damay tuur xewal te bëgguma tuur xewal dama am ay gan tey dama bëgg a ñu bégee ñu féex sant parce que yëg-yëg bi ma amoon bi may Mor Mané bokkul ak bi may El Hadj Mor Mané bokkul déedéet bokkul barke Sëñ Touba di sant nag Daba Sey parce que coow li moom la moom moo waral lépp di sant Daba Sey moom moo waral lépp ndax man moom laa doon jàppale rek ba lii lépp fekk ma ci wallaay moom laa doon jàppale rek Adja Daba Sey moom laa doon jàppale ba lii lépp fekk ma ci wallaay ndeysaan maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sama benn yaay boo xam ni moom moo ñu yóbbu woon moom ci délégation am lañu àndoon xiifuñu maruñu raflewuñu jaaxlewuñu ci dara ndax moom moo jiite benn GIE bu ñuy wax Cofamis nag bi mu koy sos man dama bokkoon ci ñi koy sos loola mat na 15 ans yàlla dogal sama demu Màkka jaar ci moom mais ndey ju baax la moom tam ñaa ngi koy sant di ko ñaanal yàlla góor jigéen la waaye moo mën góor ak a bari jom barki Seydina Mouhamed bu nu nekkee ci kaaba gi ba sama yaay yëkkati drapeau bi ba taxaw ci kanam jiitu da nga yaakaar ni góor la sax jàmbaar muy ajaratu Aram Thiam yaay ju baax maa ngi koy ñaanal yàlla moom tam di jigéen ci Alaaji Alassane Mbaye di ku baax koo xam ni xiifuñu maruñu raflewuñu jaaxlewuñu sonnuñu ci ay hôtel yu baax la ñu dugal
hôtel yu riche la ñu dugal duñ jox lekk yu baax ak lekk yu neex di dalal suñu xel te bi ñuy ñëw jox nañu sëri ca waaw wan nañu lu bari loo xam ne xamuñu ko woon ca Màkka man daal sëñ bi soxna si li may yëg man ca Màkka maa ngi soog a comprendre ku daan waxee ni may waxee lu tax muy waxee ni may waxee maa ngi koy soog a comprendre. alors ñu gis ne que ak Mor Mané El Hadji Mor Mané forcément dina am une grande différence après parce que dund bi dina changé par rapport ak ba nga demagul Màkka est-ce que yaa ngi bàyyi xel si waaw dund bi mën naa bañ a changé ndax ni ma doon dundee ba dem Màkka noonu rek laay dundee parce que ni ma doon dundee moo yóbbu Màkka ni ma doon def moo ma yóbbu Màkka defuma lu bon defuma lu ñaaw di liggéey di daan sama doole am fulla am fayda am jom jàppale sama jabar ñu nekk ci showbiz di liggéey kese dañuy liggéey rek donc defuma lu may changer sama vie waaw. mais gis nañu ne showbiz bi dafa bëri ay problème bëri ay coow malgré dem nga màkk ba ñëw peut-être que loolu mun na am lu mu changer ci dund bi ci maanaam ci rythme bi. non showbiz bi wàññiwul dara ci loolu parce que showbiz bi leneen la lii liggéey la xam nga lee farata la yàlla moo ko digle moo digle loolu dañ koy def nekk artiste nekk ndaanaan wala nga nekk musicien du la tee dem Màkka déedéet doo pare delluwaat liggéey sa liggéey la quoi liggéey la rek du leneen waaw parce que aayul quoi. solo dañuy gis souvent ñi nga xamante ni dañuy def nga ne dem Màkka dikk lu ëpp folklore la ñu koy def mais dañoo gis tey fii li nga xamante ne moom moo di tekk ak tagg yonent bi rek la ñu fi gis tey lan moo la inspiré à ce que nga bañ a def comme ñooñu nga xamante ni noonu la ñu. noonu dinañ ko def ci kanam de waaw dañ koy yëngal fii ñëpp fii ñëw tey de. non dañuy yëngal fii ba mu yëngatu parce que ci Seydina Mouhamed lañ jógee foofu ku fa jógee foog ñu sant. foofu ku fa jógee foog cant am dañuy sant ba mu neex de. mais parfois cant yi dafay ëpp doole ba nit ñi naan lii à la fin sax li nga xamante ne moom moo di folklore moom la. est-ce que loolu doo ko bàyyi xel. non nit ñi moom boo defee ñu wax boo deful ñu wax nit ñi ñoom yàlla moo dogal faw ñu wax il faut ñu wax donc da nga leen di bàyyi rek ñoom ñu wax mais yow li nga xam ni moom nga bëgg a def mu ànd ak diine ak l'islam di ak cant rek ñun bu ñu cantee ba fecc sax dañuy sant rek waaw dañuy sant rek la ñuy def duñ ko folklore duñ ko ëppal daal dañuy def li ñu war a def rek ci cant rek waaw di cant. ñu bàyyi la rek nga tàggoowaat ak ñi nga xamante ni moom moo di mbokk internet yi la doon seetaan ak tamit am nga kàddu yoo xamante ni si yaa ngi koy jagleel ay nit tamit nga jàllale ko. waaw xanaa di sant bu baax yàlla sant yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant sama mbokk yi ndax sama mbokk yi dañoo fort ci man waaw samay mbokk kër ndey ak samay mbokk kër baay fu ne la nit ñi jógee fu nekk la nit ñi jógee fii ci kanam tuuti doo fi xaj waaw loolu moom xam naa ko moom ñu soobee yàlla ndax loolu ñoom dañ maa bëgg samay mbokk dañ maa bëgg ak sama am di jàmm yeeg sama mbokk sama dëkkandoo yi tam maa ngi ziar ñëpp ak mbokki ñëpp maa ngi sant ñëpp di nuyu nag sama seexu makk yi ma àndaloon parce que dañoo mujj dekk ay xarit bëggante waaw dañoo mujj bëggante trop kenn mënut a manqué sa morom donc maa ngi sant ñëpp di sant mbokk yi di sant ñëpp di sant El Hadji Alsane Mbaye encore une fois wallaay jërëjëf merci beaucoup jërëjëf